néew ma diw canga néew ma diw canga ku ci yëg sa bopp nag canga dañuy nax nit ñi mais problème bi mooy Abba man affaire yi dama caa génn xam nga lu tax. Sénégalais yi neexu ñoo waxal. dañ koy wax ñoom seen bopp ñooy toog ni Ndoye Bane waxul dëgg. néew ma diw moo koy def néew ma diw moo koy def mais tey jii soo nee Mouhamed Ndiaye ab sëriñ la day defaraate bayre ñu invité ko RFM mu ni day defaral bayre waaw Mouhamed Ndiaye looy def RFM. wut bayre yow waaw. yow yaa ngi ñàkk bayre bay fay ay émission rajo émission télé ñàkk bayre tànk koy def ndax soo amoon bayre toog fa nga toog nit ñi ñëw fa mais tey soo xamoon dara doo dem télé doo dem rajo doo dem ci YouTube bi doo dem mais sénégalais yi du ñu xalaat loolu. kon yow da nga bëgg a wax ay sëriñ yi dem di wut promo. di wut promo xamuñu jox kenn promo. dara lañ xamul ku xam dara doo dem télé doo dem rajo man damay invité ay sëriñ mais tey ji man du ñoom ñoo naan ma invité ma man maa lay dem dama lay xam li nga mëne ma invité la nga ñëw toog yow su boobaa man ku la dégg sama émission dem ci yow man kooku man damay engagé responsabilité parce que man dama laa xam. man ku ma xam soo seetloo ba may nekk environnement FM ba léegi ña ma daan invité laay invité te musuma ci am problème mais nag ay xaas jotewu ma ak moom dara. et parfois de gars yi bëgg a wax lu ñaaw naan Bane day encaissé gars yi bu la bëggee encaissé nga bañ mu teg lu metteeg yooyu. non man sama loxo ca kaw. baa nag fit gi rek. man sama loxo ba ca kaw. ak sañ wax gi. waaw man sama loxo ca kaw laa wax de képp koo xam ne bépp sëriñ boo xam ne mus naa laa laaj xaalis wala mus nga maa fay ma invité la sa émission wooteel rajo bu la neex wala télé bu la neex wax ko. loolu moom nañ ma ko waxal man. waaw man daal sëriñ bu ma ci neexal may ne yaa mën. voilà. mais te xam nga wax mais nag te la ma waxoon tamit yokku naa ci nii. animateurs yi. ak yenn xawma soi-disant journalistes yi woo. yenn ñaankat yi ci plateau yi. maa ngi koy wax su fekkee da ngaa woo benn bu xaaba fii ci rajo bi. RFM mu toog fii wax ni mën na maa faj lii mën naa maa faj lii mën naa maa faj lii mën naa maa faj lii du question sëriñ bi Sénégalais yi déglu. du sëriñ bi lañ wóolu. mais yow Mamadou Ndoye Bane mi ko invité lañu wóolu. mais sa ak rajo bi mais sa crédibilité. voilà loolu laa voilà waaw. man Ndoye Bane mi nga xam damaa yàgg ci dégg ci rajo bi am ay lu ndaw peut-être ay fukki sénégalais wóolu ma ak ay 1000 sénégalais yu wóolu rajo bi ba tax ñu dem seeti sëriñ boobu du sëriñ bi lañ wóolu de suñ demee lu fa sëriñ ba def xaw ma bu xaaba lu mu def nit ñooña. am nga ci part de responsabilité. su leen defalee lu baax ndamu rajo bi la. ndamu animateur bi mais su leen defalee lu bon. rajo bi complice la ci animateur bi complice la ci. maa ngi lay baalu ak maa déggul woon li nga wax maa ngi lay baalu bu baax a baax. maa ngi jégalu. man nag aw maag joon xaas benn problème. saraxule la may saraxule. waaw sumbul la takk wala mbàcc. sumbul waa. moom day génn sël xam mi nga jëmale kaw. déet man kat damaa dégg sa yu Diop takk naa Khass sumbulu saraxule la may saraxule. kii ka nekkoon wiiri sumbulu kooku la takk. sumbulu bàcc li waaw. léegi kii ku ko takk moom. kan. fecckat bi nu tëti waay sa jeneen rakk ji rek. Mbathio waaye yow yàlla na yàlla may jàmmal seen sëy boobu yàlla na ci yàlla def jàmm. waaw léegi. man kat dama ubbi kii bi rek diw takk na. waaye yow Ndiaye yow dañ laa wax man maa yóbbu ay may gu njëkk yi wala yow man. dafa xam ne milieu boobu lu fa xew. waaw yëg ko rek. dama lay laaj rek. yaa ngi taxaw nii xam nga lan la ne leen nit ñi ñaana rek. ñu seen sëy yàlla na ci yàlla def barke et tout. Ndiaye xale yi moom buñ sëyee Ndiaye man xëy na benn affaire sax laa ciy ñaan. dëgg la jigéen ku ko takk defal ko. mais nañu góorgóorlu ba seen may gu njëkk yeeg seen yooyu. nañ ko yemale seen biir. jamono ja ngay ndamoo ne jox nga jigéen 5 millions may gu njëkk. góor a ngi ci sëy dese na reliquat ca mayam gu njëkk. waaw. li ngay defar sa jabar ak sa doom warul génn yéen ñaar si xanaa xamoo jigéen boo ko takkee loo ko defal wax ko yaa ngi koy kereel ay noon sa biir famille. alxuraanu karim laa lay waatal de alxuraanu karim. avance ba ma yóbbuwoon sama may gu njëkk gi ba tey ñu ngi may laaj. mooy li ma la wax jamono ji nga naan non takk na ko jox na ko 5 millions 15 millions. dëgg la de góor a ngi toog ci sëy. lay dëgg la dese reliquat ci may gu njëkk. dëgg la de kooku rusloo nga ko. dëgg la de li ñuy may ñi ñuy takk nañ ko yemale ca ñoom. li ñuy defal ñi ñu jur. nañ ko yemale ca ñoom. on n'a pas besoin di ko vulgariser di may gu njëkk amul importance xam nga lu am importance. may gu dëkk. may gu dëkk. yor bu rafet. voilà. ba léegi tontoo goma de. ma ñoom ñaar ku ca ngóor sa takk.
kii xaas moo takk sumbulu bàcc di waaw ki takk Mbathio nag moom xam naa di nga ma may fii ak ngoon ma xool ko ci réseaux sociaux yi mun la ko wax ndax lépp ci réseaux sociaux yi la ne dama ne leen yàlla na yàlla dimbali ci seen sëy rek ne leen yàlla jubóole ñuy takkante bëggante yàlla nay sëy ba daal bokk ci sëy yi nga xam ne mooy sëy yi gën yàlla nañu voilà feete seen ay 5 ans de mariage 10 ans 15 ans 20 ans yàlla baax na dama naroon a dem ci baax yaay mais du ma dem ci baax yaay damay déglu Ndiaye ginnaaw heure bi kii nañ wax nañ ko ba kii na dóorukat bee man musumaa gis bii man xam nga bis bu ne mën li indi leen benn bii musuma ko gis bii mu musuma ko gis déglul